yow nee nga sa sëriñ yàlla la te nag moo ko rey nag a bënn biir bi nag moo bënn biir bi débat boobu dafa mujj yàqu. am na yeneen yu ma ca tegoon duma ko mën a nettali fii waaye da ngay gis ni ñàkkee teggin gi ñuy ñàkkee teggin yàlla dafa ëpp ci ay xale yu jigéen takkaloo leen ay kurus ci seen baat gëmloo leen ñuy wird noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi sunu xutba tey mi ngi tënku ci al istihaanatu bil quraanil karim fo bi nga xam ni jullit ñu bari tey ñu ngi koy doyadalee al quraanil karim. nga seet tey ñiy woote woo jullit ci lenn ci suufiya nga gis xeeb gi nuy xeeb alquran waaye yëkkati gi nuy yëkkati seeni sëriñ ak seeni wax. mu am ci nag benn mbooloo boo xam ni ñu ngi leen di woowee ay yàlla yàlla muy kuréel boo xam ni dañuy araamal li yàlla daganal waaye dañuy daganal li yàlla araamal di tëgg di fecc di fo. moom daal dara wutalewu leen ak ay jamaïcain boo xoolee ci seen biir jaamu yàlla joxuñu ko itte faalewuñ ko. dañuy saaga yàlla di fowee yonent bi waaye di fowee ay ponk islaam te li ci gën a tiitlu gën cee nekk metit aku naqar ñoom dañuy woote woone ay jullit lañ. ñaareelu mbir mi ci gën a doy waar metti ma lool da ngay fekk tey waxuma ñépp ñu bari ci ñi ñu nax ci ñoom mooy jeune séeréer yi nangoo liggéey ñu jël ci ñu bari ngalab leen dox seen digganteeg seen diine ba amuñ yëg-yëg ci yàlla waaye amuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ku mel nii bu lii nekkee ci moom mu jël quraan def ko fawukaay dafay yomb ci moom. mbokk yi alquraan bi nga xam ni borom bi daf ñu ko wàccee muy hudan wa bushra lil mu'minin nekk njub ngir jullit ñi waaye nekk mbégte ngir jullit ñi waaye doon kàddu kan kàddu borom bi taala wa tabaarak. te borom boobu moo ñu bind wërsëgal ñu xéewalal ñu di ñu rey di ñu dundal di ñu faat ci waxtu wu ko neexee. suñu mënee dem ba borom boobu ñu di ko fowee kon dangay fekk ni ñi koy def ak njullite nekkatul ci ñoom. soo leen doon àtte ci àttey islaam mooy ay yéefër lañu. alquran mii di kàddu yàlla di kàddu goo xam ni bàyyiwul lenn lu jëm ci suñu mbiru diine. borom bi wàcceel ñu ko ne nañu ko gëm ndax suñuy ponki ngëm juróom benn gëm téere bii di alquran ci la bokk. alquran mbokk yi di téere boo xam ni dafa ñëw ngir di waar
jullit ñi ci doomu aadama yi waaye jinne yi mu leen di waar ngir lan ngir di ñu xamal ni képp ku moy yàlla safaraa ngi lay xaar waaye képp ku topp yàlla mbégteeg àjjana mi ngi lay xaar dana yéeme nag lool ci li xew ci jamono yi xewee ci sunu réew mii di Sénégal dëkk bu ñuy wax ni 95% ay jullit lañ ñu fekk ab kuréel kenn ca ñoom jël Qur'an di ko doyadil tuutil ko tuuti bu jéggi dayo suufeel ko suufe gu ñaaw ndax téere bii di téere yàlla borom bi nekk ca kaw asamaan Qur'an bi yónnee ñu ko mu nekk lu dëggu diis lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba borom bi ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqila danaa wàccee ci yow wax ju diis Qur'an moomu nekk lu ñuy gunge ci suñu biir ibaadaat bi ci gën a rëy di julli bu ca Qur'an bokkul daanaka julli dootul tekki dara ndax ci biir julli dañu cay jàng fatiha muy wax yàlla waaye jàng ca yeneeni saar ak i aaya di waxu yàlla kon bu nit ki julli woon te tey ko bañ caa jàng alquran da ngay wax ni julli googu wérut bu ay nit jógee mbokk ci xulaatu suufiya téere bi 2 milliards musulmans ak lu teg gëm ko mooy ci àdduna bi yépp 2 milliards musulmans gëm ko benn sénégalais mën a jóg heurté seen pas-pas muy alquran heurté seen ngëm-ngëm muy alquran wax ci loo xam ni suñu ko traduiroon ci yeneen làkk xeet yu bari danañ jóg def manifestation waaye dana am ñu pare pour jaamaar ak moom génne ko àdduna gis ngeen Salman Rushdie ba mu fi waxee waxam ju ñaaw jooju àdduna bi ñépp a jóg waaye gàcce ngaalaama maam Abdul Aziz ad-Dabbagh bi loolu amee ku ne gis na ko jóg bi mu jógoon woo jeunesse bi sensibiliser leen dëgg-dëgg loolu mooy rôlu kilifa diine waaye tey waa ji saaga alquran joggate ko xeeb ko tey sunu kilifa diine yi dégguñu kenn mu yëkkati benn kàddu wax ko ci di ko naqarlu am na nag yennat ci taalibe yi ñu seen xol naqari ñu génn def ay sorti wax baax na am na solo waaye dafa am lu gën a rëy li gën a rëy tey ñii jiite këru diine yi su fekkoon ni mbir mi ñor na leen ñu woo RTS journal yépp danañ ñëw ñu jël ay kàddu naqar lu li waa ji def delloo ko ginnaaw teg ko ay daan yu metti benn xalif rekk bu ko defoon walla ñaar état bi dana ko jël en considération waaye xëy na ñu ngi ci waaye ñu ngi bàyyi ngóor si saaga alquran ñu koy mettit lu pareeguñu mu wëlbati ko taxawaat ne maa tey aw ma dara lu may ragal ci li may wax aw ma lu may regretter ci li may wax ma defee ne lu mel nii
donte pays laïcité la ñuy dund waaye lu mel ni dañ koy tere ndax heurte ay ngëm-ngëmu nit saaga pas-pasu ay nit loolu bu amee mën na indi trouble à l'ordre public ndax kenn ku nekk am na noo koy déggee mën naa jur fitna. téere bii di kalaamullah di alquraanul karim ay ndaw tey jóg di ko fawe ñoo xam ni ay mbaam xuux sax moo leen gën ndax jullit bu mën a jël alquraan suufeel ko kooku mbaam xuux moo la gën ndax borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nuy wax ni jëmbat na ci jahannam ay nit ñoo xam ni am nañu ay bët waaye seeni bët du gis am nañu ay nopp waaye seeni nopp du dégg am nañu ay xel waaye seeni xel du xalaat lan la borom bi teg ci loolu dafa ne ulaika kal an'am bal hum adal borom bi ne ñooñu ñoog animaux yi ñoo yem ba caag mu ne animaux yi sax ñoo leen gën ndax animal yi amuñu xel animaux yi amuñu xel lu ñu def kenn du leen ca topp waaye ay nit ñu ne ànd nañu ak seen xel jëf-jëf ju ñaaw ji ma ni imaam yi duaat yi sëriñ si journaliste yi député yi ñépp ñoo war a jóg borom bi ne wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim képp koo xam ne yàlla suufeel na la kenn mënatulaa màgguloo kon mbokk yi képp ku nekk ci yoon yu mel nii di woote woo yàlla fa la kéefër tàmbalee yem fa ndax soo bëggee taxaw ni man en tant que mbindeef man yàlla la daanaka gënoo firawna ndax firawna ba mu woote woone yàlla la borom bi daf ñoo wax ni fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula mbugalam àdduna ak alaaxira la yàlla teg ci moom tey ñu jóg jël quraan di ko yëjj te xam ngeen ni képp ku yëjj borom bi képp ku xeeb borom bi ba yëjj ko atteem mooy yéefër la képp ku jël kàddu borom bi di alquraan def ko comme ni waaju bon ji def kooku génne na islaam ku yëjj benn yonent ci yonent yi yàlla yónni walla malaakaam yi képp ku def loolu islaam considéré tu la ab jullit danga murtad te loolu borom baa nga ñu koy wax ni qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahdi'un laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum borom bi nee na moo ndax yàlla ak aayaam yeeg yonentam yi ngeen di yëjj amuleen benn lay amuleen benn lay bu ñu leen di layal moom daal yéefar ngeen te yàllaa ko wax laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum nga fekk nag mbokk waaju bon ji lii mu def te ma wax la ni kufrun bawaax la kéefër la bu leer kooku dafa yeyoo woon sunu état jóg dafa yeyoo woon procureur de la république jóg même bu dul dara danger bi mu nar a indi jar naa taxaw ñu corriger ko delloo ko ginnaaw su amee pas-pasam bu bon walla ngëm-ngëmam bu bon na ko yemale ci boppam waaye bañ koo sànni nit ñi ndax loolu mooy heurter 2 milliards musulmans yi ci àdduna bi yépp naqarloo leen
ndax lu toll ni téere yàlla bi nga ni sa sëriñ dàllam bi muy sol, te xam ngeen dàll luy rôlam mooy suufe, loolu rek dafa doy. dàll bokk na ci rôlam fu ne la mën a dugg, duus fu mu mënti doon, te ka muy wax nit la shakka day dem duus. kooku mu fonk nit la, day dem duus. amul kenn ci nit ñi ku dul dem duus. nga bëgg a jël dàllam, boo ni woon mbaxanaam sax suufeel nga alquran, waaye nga jël li gën a suufe joggati ko, nga ni sa dàllu sëriñ moo gën kàddu yàlla. te mag ñi fi nekkoon di suñuy sëriñ yu mag yi fi nekkoon, ñii tagg alquran, way alquran, ñii doon jël alquran di ko teg ci seeni kawlal di tëdd ci suuf, di teg quran seen kawlal tëdd ci suuf, ndax fonk gi ñu fonkoon alquran. ñoom tilka ummatun qad xalat, ñoom wéy nañ, la ñu am ci lu baax yàlla dana leen ko fay. waaye ñi leen fi représenté nekk fi seeni doom ak seeni sët, su nit bokkee ci ñoom def lu mel noonu walla mu leen di woote woo, war nañoo jóg waaye setal seen der. laa xarwa, ndax gis ñu mel nii ku weddi julli taxaw ñépp di ko gis mu ne julli du dëgg, woor du dëgg, azaka du dëgg, aj màkk du dëgg. mbooleem li ñu gëm, junniy at ak ñeenti téeméeri at ak juróom benn fukk ak nangam, ñun jullit ñi ñu gëm ko, nit mën a taxaw ne du dëgg. loolu moo nekkoon première sorteem, wax ci wax ju ñaaw ju mettitlu, wax lu ko neex, benn réaction amul. tey mu jógaat ne dàllu sëriñam moo gën, walla moo ëpp doole quraan, walla moo gën alquraan. mbokk yi, loolu nekk lu daw yaram. moom boo ko nee doo jullit, ñu ne la wax nga lu ëpp. soo leen indexé ñu ne tooñ nga. waaye tey jëf nañu jëfi kéefër, te du léegi lañ ko def. ci pas-pas boobu képp ku ci nekk sab àtte, bu dee li waa ji wax nga gëm, loolu mooy àtteem ci yow. waaye xool leen li ñu yàq ni mu toll. ñaata jeune ngeen di gis ñu dugal leen ci pas-pas boobu, ci lan la ñuy nekk? ñaata xale yu jigéen, ñaata boo jàllee mbuur bi jëm Kaolack da ngay fekk dëkk yu bari pas-pas yooyu dañ koo dugal ci jeunes yi. nga dugg biir Bawal fekk ñu dugal ko ci biir jeunes yi. nga dugg biir Saalum nga fekk ñu dugal ko ci biir jeunes yi. ñaata xale la ñu yàq, ñaata jeune dox seen digganteeg yàlla ba ñu mën a taxaw di saaga yàlla publiquement. loolu xawma, waaye ñi dox xam nañu li may wax. di nga ci waxal ñi tudd yàlla day saaga yàlla ci sa kanam, parce que dañoo tuutil yàlla ci kanam. yonent bi da nga koy wax ñu reetaan la, parce que gëmuñu ko. kan lañu gëm? seen sëriñ. man amoon naa ci problème ak benn waay bi ñu amoon benn débat ci Saalum la woon. bëgguma tudd dëkk bi ndax su ma ko tuddee day indexé ñoom fa ñu nekk. bi ñuy discuter ci yu mel noonu, mu ne sëriñam yàlla la, réyal ko ngandal ko. man ka man de li ma jaaxal, yow nee nga sa sëriñ yàlla la te nag moo ko rey. nag a bënn biir bi, nag moo bënn biir bi.
débat boobu dafa mujj yàqu. am na yeneen yu ma ca tegoon du ma ko mën a nettali fii, waaye da ngay gis ni ñàkkee teggin gi ñuy ñàkkee teggin yàlla dafa ëpp ci ay xale yu jigéen. takk loo leen ay kurus ci seen baat, gëm loo leen ñuy wird, waaye yàlla moomu ngeen di tudd di ko zikkar, kàddoom ngeen mën koo siwfeel ba ni dàllu sëriñ bi seen sëriñ moo gën lii. ndax am na benn tudd yàlla bu gën a rëy alquran? moo tax nga xam ni dañoo ne ci réer gu ñu xamut, ndax mboolem tudd yàlla yi alquran la ci gën a rëy. nga jël quran joggate ko, joggiloo ko sa dàllu sëriñ, ñàkkee yàlla teggin, ñàkkee yonent bi teggin, wax ju ñaaw ji mbokk. defal taxaw seetlu nga ni lii waa ji wax na ko wax rek ci benn xasida benn sëriñ Sénégal, na wax rek ni sama dàllu sëriñ moo gën xasida sëriñ diw, na tudd rek benn xasida. ku ko mën a wax ci sunu sëriñ yi fii, suba police dem jëli ko. lan moo tax police di ko jëli? parce que dafa wax ni sama dàllu sëriñ moo gën xasida maam diw. su ko defee ña bokk ca kër googu ñéppay jóg à l'unanimité, télé yi, débat yi, journaux yi, internet bi, ñépp yow la ñuy téye semaine boobu. kii dafa weddi mag ñi, kii dafa réew. nga gis ay dof yu jóg ni pare naa pour jaay ko sama bakkan, danaa ko rey, danaa ko nangam, parce que wayu sëriñam la ñu tuutil. sëriñam wayam moom la ñu xeeb tuutil ko, mu jaral leen seen bakkan. ñu def ay manifestation, journalistes yi def ci ay table ronde, chroniqueurs yi def ci ay table ronde, les nuñ koy tuddee traditionalistes yi ñépp jóg, ku nekk wax ji dafa ëpp, ñii dañoo bañ mag ñi, dañoo nangam. li mag ñi ñu tuutil ko, déggoo kenn ko ànd ak mag ñi wax. loolu lan lay tekki ci ñun? mooy ndax sunu ngëm daf ñoo trahir wala ñun ñoo trahir sunu ngëm? baax na, ñu ngi noppi di seetaan te taxawaluñu lu mel nii. ëllëg mën na indi fitna de, waaye nag olof ne ku ñeme dañu laa déey. loolu olof la. loolu mooy lan? mooy ba ñu déggee ay nit di wax ci turu diine, di wax ni téere sàngam waxi mag sàngam moo gën alquran. loolu yàgg nañ ko fee wax. nga dégg ñu naan alquran dañu ko nal, ràkkal la waxi sëriñ diw mooy diw ga. nga dégg ñu koy wax. am ñu taxaw ne sëriñ diw moo gën yonent bi, ñii ne moo bind yonent bi. yooyu yëpp créewul polémique comme ni. wax dëgg yàlla su déggee lu mel nii ñu di ko wax te kenn ca ñooñu du jóg agir, mais lu mel nii nañu seetlu lu ko gën a rëy dem lu ko gën a bon danañ ko defaat. parce que nag dafay am raison, day am raison ci ni su nit mënee ay waxam ay wayam tagg yonent bi wala tagg alquran ñu ne moo gën alquran, loolu suñu ko mënee nag dëgg-dëgg wax, su boobaa wax ju mel nii moom day jàpp ni dara ne wuti parce que njëkkewuma ko. këru diine yi seen noppi gi lan la? moom daal lu laal seeni muqaddasaat nga dégg leen, waaye lu laal li jullit ñépp bokk nga seetaan leen. da nga leen di dégg kenn du wax. suñu nee wax nag mooy ñi am kàddu war a wax ci turu kër yi, ñooñu rek bu nu waxoon yëf yi réglé. waaye ñaari baat ñu naan la ñu ngi koy réglé ci suuf, te boo tuuti leen benn waxu mag ñu réglé ko ci kaw. kon mbiri yàlla, mbiri alquran, mbiri diina moom ci suuf lañ koy réglé, ci ron lal yi. ndax loolu la ñuy wax di ko lay, ndax kenn du ko dégg.
waaye lu laal seen kër ñépp jóg. mbokk war nañoo xool ñun ñooy ñan, fan la ñu jógee, fan la ñu jëm. mbokk yi lii ci suñu réew mii dafa ëpp, dafa jéggi dayo. war na nag ñu taxaw ci respecté suñu bopp waaye dellu ginnaaw, te mbooloo yu mel nii ñuy sensibiliser jeunesse bi. su ngeen gisee ñu mel ni ñun chaque fois ñu ñuy saaga dañu wax lu bon, yu mel nii dañ koy gis di ko wax, te foo koy waxee maandu leen da ngeen a kii naw leen maandu ba ku nekk ñemee def lu ko neex. waaye lii bu ñu ko arrêté wul fi mu jëm, nit mën naa jóg dajeeg moom jaay ko bakkanam, te su boobaa fitna buy jéggi dayoo la. wax ji bu ñu ko traduiroon, waxuma la ci français rek walla ci anglais rek mu jóg, di ngeen dégg yeneen dëkk jóg manifesté wu pour wane ni lii jaaduwut, ndax sunu ngëm-ngëm yu ñuy fooye. kon mbokk yi, yonent bi day dafa wax ni képp ku gis lu la naqari na nga ko fajee loxo nag état moo ko mën a def. soo ko mënul nga fajee ko làmmiñ, moom la ñu tollool alerté wax, waaye soo ko mënul nga naqarlu ko. su fekkee nii la nar a continuer te taxawuñ ci, su boobaa dana jar jullit bu nekk nga ñaanal ko yàlla, te su boobaa it xel werantewul ni dana ko dal, ndax reewande dëgg lay jaay nit ñi. ndax génn bi mu mujj génn, xoola waxi reewande yooyu, danaa dab yàlla ne ko yow yàlla, mel ni yàlla ku ñuy dab la quoi. maanaam waxi reewande gu jéggi dayo goo xam ne danga naan lii lan la. moo tax jeunesse bi noo ngi leen di woo ci ngeen ñëw topp yonent bi, moom la ñu yàlla topploo. ngeen topp alquran, moom la ñu yàlla topploo. ku dul ñii yàlla santuñ ñu topp leen. xanaa ku nekk ci yoon wi te jubal, maanaam jaar fi yonent bi jaaroon, te du yow la ñuy topp, say wax la ñuy jël. ndax yàlla yonent bi da koo doy, yonent bi jottali mu mat sëkk. waaye bis boo fi sàgganee nekk ndaw, ñu lay fowee ba sàggan la wala julli, xeeb loola alquran, xeeb loola xadis, xeeb loola aj, julli, woor. bu ñu la ko defee de baal xel ni yaa ngi yéefar yi benn àtte ngeen. yàlla nañu yàlla musal ci loolu, musal ci sunu njaboot. mbokk yi ñu gën a seetlu sunu xel ak sunu xol, te xam ni duñu ay dof, ñuy xalaat bu baax fi yàlla jaar ak ñun, ndax yàlla war nañ koo fooye, ndax santaane yàlla war nañ ko sàggane. nañ ko bàyyi xel. allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt.